alhamdulillahi rabbil alamin summa salatu ma salaam ala ashrafil mursalin nabina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman kathira. mbokk yi ci yàlla ñu ngi ñaanal jullit ñi fi ñu mënta nekk yal na yàlla taxaw leen ñi feebar ñëpp yal na borom bi subhanahu wa taala may leen tan may leen wérgu yaram ñi am ay jafe-jafe yal na yàlla taxaw leen yal na yàlla suturaal leen yal na borom bi subhanahu wa taala yërëm jéggal ñi gaañu ñëpp yal na yàlla dugal leen aljanna suñuy mbokk suñuy wayjur ak suñuy xarit ñi gaañu ñëpp yal na yàlla yërëm leen ñu nit yàlla yërëm ñu ñun ñi di leen fekki du yàgg dara. mbokk yi ci yàlla ñun ñëpp comme nañ ko xamee mooy àdduna bi dafa gàtt lool te lu nit jëf rek dañ la koy fay. même bu la nit ñi remercier wul lu baax loo def xamal ni borom bi subhanahu wa taala yàlla moom gis na sa jëf dégg na mooy say wax te borom bi subhanahu wa taala moom mooy ku reconnaissant koo xamante ni boo defee benn mu fay la lu mu néew fukk. kon dañuy woo suñu mbokk yëpp di woo jullit fu mu mënta nekk mooy nañuy def lu baax rawatina nag taxaw ñi néew di doole ma ne rawatina nag taxaw li nga xam moom mooy ay njirim ñoo xamante ni dañoo ñàkk seen wayjur ñu aajow lool mooy umma bi aajow lool jullit ñi jàppale leen. kon damay woo jullit fu mu mënta nekk fu jullit mënta nekk rek fépp foo dégg am na ñu taxaw ngir dimbali mooy lu ñuy woowee orphelin, am na ñu taxaw ngir dimbali li ñuy woowee al yatim, am na ñoo xam ne dañoo taxaw ngir taxaw dimbali li nga xam moom mooy jirim. mooy yow tamit na nga ci def sa waxtu, na nga ci def sa alal, na nga leen jàppale. s'il faut tabaxal leen ay kër, s'il faut jox leen ñu lekk, s'il faut ainsi de suite. lépp loo xam ne daal lu baax la loo xam ne boo ko defee macha allah ñooñu noonu seen xel dina dal, waaye na nga ko def te yàlla rek tax. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax mu ne wallahu fi awni al abd, nee na yàlla du deñ di jàppale jaam bi bu fekkente ne jaam bi moom it mu ngi jàppale moom mooy mbokkam di jàppale mooy ñi nga xamante ni tane na leen. kon nañuy góorgóorlu rawatina nag ay association ñu xam, moo xam association taxaw jirim, moo xam association sàkku yiw ak yeneen association yoo xam ne ñun xamuñu leen, waaye fépp foo xamante ni gis nañ ni am na ay jirim yu fa nekk, am na ñu taxaw ngir def geste, waaye ma ne nañ ci def suñu alal, nañ ci def suñu doole, nañ ci def suñu waxtu. waaw rawatina mbokk yi nga xamante ni moom mooy taxaw jirim ñu nekk un petit peu partout, base bi nekk Italie, ñeneen nekk États-Unis, fu ñu mënta nekk di ñaanal mbokk yooyu yëpp ak ustaas yi nga xam ne ñoom ñoo ci def ay waxtaan ngir mën a sensibiliser waat jaam yi, sensibiliser waat nit ñi, mooy ñu bañ a fàtte suñu bopp. ndax fàtte suñu bopp moom mooy nga fàtte néew di doole, mooy nga fàtte xale yi nga xamante ni boo leen xoolee rek sa yaram daw, xale yi nga xamante ni boo leen xoolee rek say rongoñ tuuru, xale yi nga xamante ni tey amuñu seen wayjur, waaye nag umma bi mu ngi fi, mooy yow yaa ngi fi, ñun ñu ngi fi, waaye incha allah taala nañ leen taxaw lu ñu mën. kon mbokk yi maa ngi woo jullit ñi fu ñu mënta nekk, maa ngi leen di woo mooy na ngeen taxaw jirim yi, na nga leen dimbali. incha allah taala nañu génnee suñu alal dépensé ko fi sabilillah, nañu génnee suñu alal dépensé ko ndax lan mooy dimbali ñooñu noonu incha allah taala. te ñu def ko te yàlla rek tax. wallahi jëf ju baax xamuloo ban jëf moom mooy nekk sabab yàlla yërëm la dugal aljanna. xëy na jëf ji la ñaata ci ay nit naam ñoom ñoo def ay jëf yoo xamante ni benn jëf rek yàlla kontaan ci yow dugal la aljanna. kon ma ne taxaw leen jirim yi ak yéene bu sell ak jëf ju rafet, incha allah borom bi subhanahu wa taala mën nañu yërëm, mën nañu jéggal. yàlla na yàlla yërëm julli ñi fu ñu mënta nekk. képp ku ci def alalam yàlla na yàlla fay ko fay bi nekk aljanna, fay bi nekk mujj bu rafet, fay bi nekk leer ci bàmmeelam. yàlla na yàlla taxaw julli ñi fu ñu mënta nekk, taxaw association yi di leen taxaw ñoom ñëpp, yàlla taxaw leen zahiran wa batinan. kon mbokk yi mu ngoog, yàlla na yàlla sàmm leen fu ngeen mën a nekk. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.